jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci site bi di sans limite ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun mbokk yi ñu ngi fii ci doon bu Touba Bayti fekk si fi nag kenn koo xam ne ràññee nañu ko lool ab taxawaayam ci yoonu murit mu nekk ku yàgg a défendre lépp lu jëm ci patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul muy Serigne Moustapha Diakhaté ñu gën koo xam ci Serigne Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim Serigne Moustapha Diakhaté nag tey ñu dalal ko ci sans limite ñu am waxtaan wu ñu bëgg a séq ak moom ci tënk rek ci benn plainte boo xam ne def nañu ko jaaree ko ci kuréel googu di Murid Jëf muy plainte boo xam ne soxal na benn plateforme boo xam ne gis nañ muy publier ay vidéo ci TikTok bi vidéo yoo xam ne vidéo yu ñàkkee orma suñu kilifa diine yi moo xam kilifa diine yoonu murit ak yeneen i tarixa mu nekk loo xam ne lu ñëpp ñaawlu la loolu nag tax ñu daal di jël benn plainte déposé ko fële ca cybersécurité tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu soxal mbirum plainte boobu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi nuyu bokki jullit yëpp bokki taalibe bi yëpp waaye bokki Sénégal yëpp nuyoo bi nag ñi koy teg sa loxo Serigne Arouna Cissé mu jàll ci ñi nga xam ñi ngi topp seen chaîne bi nga xam mooy sans limite di nuyu ña fa nekk ñëpp góor ak jigéen di leen jaajëfal ci seenub liggéey di leen ñaanal ngeen daje ceeg tawfiqi xaalixinaa ci lépp loo xam ni moom lañ ciy séntu ci lu baax ginnaaw loolu noo ngi sant yàlla di balwaax ñëpp di balwaax ñëpp di wax rek saa yi lu ñuy ubbee suñu waxtaan saa su nekk mooy a'uuzu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaq bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi ja'alana xayra ummatin uxrijat linnas wasalaatu wasalaam ala nabiyil huda wa rahma sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallim tasliman barki cheikhul xadim jërëjëf Serigne Touba askay Serigne Touba cey Serigne Touba borom Touba mu romantewul ginnaaw loolu li nga laaj muy plainte bi li ko waral mooy tudd nga ko léegi dañoo nekk ci réew moo xam ni cohésion nationale bi kenn werante wu ko ñëpp jàmm lañ fi bëgg ñëpp sutura lañ fi bëgg ñëpp développement lañ fi bëgg ak koo mën a doon ci réew mi nu gis ni nag am na loo xam ni dafa xew ci réew mi ci ñetti weer yi nu weesu maanaam li ma jëkk a def mooy damaa def alerte jëmale ko ci njiitul réew mi mooy yëgal ko daal alerté ko ni ko am na lu xew loolu mu ngi ci chaîne Saxum Touba ngir lii nga xam ne moo xew mu jóg ci ak i pexe ñu toog ab diir ki yor compte gi moo xam Sénégal la nekk wala bitim Sénégal la nekk di def yeneen image yoo xam ni intelligence artificielle muy xarañte lu jëm ci wàllu xarala yi jumtuwaayu xarala yi xarañ gu ci nit di xarañ tax nañu xewal ci loo xam ni mën ngaa jël jëmmi sëñ Arouna Cissé mi photom rek ngay jël soppi ko jëmmam maanaam photo du yëngutu mais mën ngaa fexe ba photo bi mu nekk jëmmu physiquement di yëngutu loolu nag ki yor compte gi ci internet jaare ko ci TikTok commencé di ko def jël ay kilifay diine ni nga ko waxee léegi jël seen jëmm boole koo ki soxna bi ma gisee nag ma ni kii fi mu jëm baaxul nañ gaaw wax ndax état jóg ci defuñu ko ñu toog ba ci yàgg mu jël ay kilifay diine di leen boole ak i soxna di leen wane ci anam goo xam ni ëpp naa teg bët loolu mi ngi tàmbali woon ci kilifa yi nga jëkk a xam mbir mi nag dem ba egg ci extrémité mooy dem ba ci ku tedd ki dem ba ci maam Cheikh Rafal muy jël seeni image ba tey jii saa yu ñu naqarloo benn bu subaa mu def beneen te maa ngi ragal lool ni bu ñu gaawul dina dem ba egg ci jël ay jëmm lu ñu sol ay yére boole leen ak ay soxna di def leneen lu leer laa wax ndaxte dafa tàmbali ñu bàyyi muy continuer di ñollaxandiku loolu nag te 90 pour Sénégal 90% ci Sénégalais yi képp ku ci teg sa bët lii di nga d'accord ni suba war nañ ko régler ak foo mën a bokk nag donc lii nga xam ne moo tax ñu def plainte bi xam nañ ni taalibe yu bari ñi ko yëg bariwul ay benn moo taxoon nu gaaw jaar ci suuf def benn plainte
au niveau de cybersécurité ñu wax dëgg yàlla ñu dalal na bu baax boole na ko waa cybercriminalité ñuy gërëm chef Diallo ak ña fa nekk ñëpp 9h ba daanaka tisbaar maa ngi ñoom plainte bi communiqué bi le 3 lañ ko def mais plainte bi ñu ko defee léegi mat na 15 jours plainte bi mat na 15 jours communiqué de presse bi mooy 3 mais boo xoolee datu plainte bi mat na 15 jours ñun gisagul nag résultat loolu nag moo tax ñu def benn communiqué pour presse bi nit ñi bàyyi ci xel président moom mu gaaw jóg ci ndax dama leen man ni ma xalaat yi moom la ci jóge mooy waa ji koy def bu nekkee Sénégal mënut a gën a xarañ les hommes de la cybercriminalité mun leen a gën a xarañ lu mu aay ci ordinateur mënut a gën a aay waa cybercriminalité kon war nañoo xam fan la nekk ci Sénégal di fa fanaan ñu jàpp ko atte ko dindi vidéo yi ci biir système bi bu loolu fekkee mënut a am nga baal ma loolu bu fekkee mënut a am bu nekkoon bitim réew responsabilité président Diomaye Faye day engagé directement bu fekkee koy def bitim réew la rek kooku li ñu war a def mooy immédiatement ñu suspendre TikTok xam naa nag benn soi-disant intellectuel wala un inculte dina ni waaw état du doxe noonu il faut s'arrêter il faut ñu bàyyi état du doxe noonu xam nañ bu baax ni état du doxe bañ ko xamee yàgg na jàng nañ ko état ni muy doxee mooy ni li arrangé waa réew mi noonu la état du doxe bonne gouvernance mi ngi tàmbalee ci def li nit ñi bëgg lu baax li nit ñi bëgg loolu mooy bonne gouvernance du économie rek donc état président bu fekkee ne waa ji mënuñu koo gis TikTok mi nga xam ni TikTok n'est pas une institution internationale benn entreprise privée la Chine la nekk même Chine dañ ko tegal ay garde-fou moom TikTok li mu ñeme fii Sénégal ñemewu ko foofu TikTok yaa Facebook yaa YouTube plateforme yëpp nit ñaa ngi koy jëfandikoo maintenant TikTok mooy moom ci la mbir mi jaare jógunu itam perte plainte damaa wut mbooloo mu bari muy murit jëf mooy sant ñi ànd ñëpp ay avocat ñëpp ngi ci ni leen nañ signaler compte gi kenn ku ne na signaler mbir mi ci compte gi bi ñu ko signaler TikTok mbooloo mu bari xam nga lu ñu tontu yéen li ngeen di naqarlu kii koy def juyoowul ay sunu réglementaire nun waa TikTok waaw moom nee na ñoom li waa ji def dérangé wul seen règlement yi ñu tëral ñoom waa TikTok donc kon nun pare nañ ci waa TikTok waxatu ñoom léegi nag TikTok du institution internationale ku mën a génne la base française nga génne ko Sénégal mën a taxaw tenir la tête ñëpp président taxaw Nations Unies def fa discours bu tax ñuy trembler li jënti birum TikTok du wur laa jaaxal TikTok ginnaaw yow mi ak man mi ak ku fi nekk ci biir réew mi ku fi nekk tey jii boo jubul dañ koy jubbanti waar yu mi laa loone sakkantu wala TikTok mi nga xam ne ab jàmbur la rek kon kooku dañ ko war a jubbanti kon dañoo war a jubbanti TikTok ci suspendre ko boo ko waxee nag benn waaye bu complexe nekk fële di war na ay air dana la wax loo xam ni tandis que 2003 ki fi nekkoon njiitu réew mi fi nekkoon suspendre na TikTok te bi mu ko doon def ñii fi nekk tey moo tax mu suspendre ko te tegu ko woon ci yoon sakkantu wala ak ñoom ñi nga xam nag bu ñu ko suspendre teg nañ ko ci yoon TikTok du dara du institution internationale du état du dara benn entreprise bu nekk Chine boo xam ni on peut régler mbiram rapidement. mooy dernière chose bu fekkente ne peut-être mënuñoo jàpp kii def ñaawteef. Mais amul beneen solution bu fekkee ne même bu ñu jàppee waa ji mu dindi vidéo parce que vidéo yi la ñu mënta mu continuer muy nekk ci internet buñ ko mënta jàpp solution bi mooy président jox ordre ministre de la communication mu wax ñi nga xam ne opérateur téléphone yi yëpp ñoom ñu taxaw suspendre TikTok mi nga xam ne mooy indi lii ndax lii bu ñu ko bàyyi mu continuer mën naa indi trouble à l'ordre public loolu ne mën naa xew ci réew mi waxuma ko nag pour affaire fanatisme loolu leer laa leen wax te nit ñi dañ koo xamagul mais bu gënee yaatu lu garaaw dina am lu ñu fii def moo ko gën a doon priorité. yan point je pense que ngeen visé ci plainte bi. yan point ngeen visé ci plainte bi. point yi ñu ci visé mooy benn waa ji moom nañ ko jéem a gëstu xam fu mu nekk buñ ko xamee ba pare nañ ko jàpp atte ko moom ci boppam nañ ko téye ñu effacé mbooleem li nga xam ni mooy ay vidéo yu nekk ci biir kii compte bi buñ ko effacé loolu jeex na bu ko defee ñu atte ko tëj ko Sénégal nekk ci jàmm dem ci kanam parce que image yii képp ku dugg ci compte waa ji ba gis ko ne la wér ni lu ne mën na fee xew ëllëg mais ci noppi ci weewu bëy nee nañ ma sax autosaisir na parce que ñun cybercriminalité xam nga bu jotee plainte bi dafa am ay kilifa c'est sûr que dina ko jàllale ministre de l'intérieur. confirmation bu ne procureur autosaisir. non amaguma ko dégg waaye amaguma ko loolu wax amaguma ci waaye lu ci mën a xew mooy foofu laay wax ji am solo sëñ Sir président de la République dafa am ay conseil religieux ana conseil ki mu fal ci wàllu diine ana ay conseil communication ñooñu ñoo waroon nëgë ñun bala noo jóg ñu gis danger bii ak lu garaaw lii ci socio culturel bi ñu dem ni président lii kat gaaw jóg ci ñooñu loolu mooy seen liggéey.
étape la mais est-ce que lii fexe ngeen ba ñoom ñu am information. mais déggoo li ma la xanaa waru mën a ba ñoom ba xam naa li nga wax ñoom avant ma koy xam ñoom war nañ koo xam dañ leen di fay ñoom normalement seen internet guddeeg bëccëg dañoo war di surveiller di xool loolu dafa bokk ci conseil loolu lay jëriñ pourquoi président di am conseil pourquoi premier ministre di am conseil religieux conseil en communication dafa am ñoo xam ne loolu moo war a doon di saytu li nga xam ne mooy tey ji am na loo xam ne bu amoon balaa 24 heures président xam ko d'accord li ma wax d'accord loolu waaw te ay nit da ko koy wax lu tax léegi te man dinaa xam loola te man du ma conseil kon léegi normalement du question man damaa war te man def naa li ma war a def naa alerte boo demee di nga ko xool ci internet bi pare naa alerte def naa plainte loolu kay pendant 20 jours lii du lu nit du umpli normalement bu fekkee ne état bi yëgu ko nga xam ni kon noonu noo ngi ci danger bu fekkee yëg na ko ba léegi te faju ko itam gën naa doon danger li moom maa ko wax waaw parce que mbir mi yow mii di wax ak yow demal nga xool sa portable nga xool image yi boo ko xoolee di nga xam ne lii réew mi lu ne mën na fi xew fi mu toll. lan la war a mën a jur ci li mu mën a jur buñ ko arrêté wul taalibe yi de am na ci ñoo xam buñ ko yëgee mbooloo mi dana gën a bari danañ mer te lu ne mën naa xew mën nañoo révolté lu leer laa wax man maa ko wax man loolu moom lii nag ñun dañ naan tekk li ñu war a def lépp nañ ko def bu ñu fi jógee danañ def conférence de presse dinañ jàpp waxtu woo xam ne saa yu ñu ko defee lii dañ leen ko defal exclusivité yéen sans limite mais waxoon naa la ne dañ koy def incha allah dëgg booba nag adduna sëpp la ñuy wax ñu génn ñu taxaw ñu wax ko loolu nag bala ñu cee egg yaakaar naa ni ñoom au contraire ñoom sax la ñuy dimbali mooy lan mooy ki nga xam ne mi ngi jéem loo xam ne balaa ñëw di indi fitna ñu réglé ko waaye ki lay wax loolu war ngaa jug réglé ko balaa booba loolu mooy yoon waaw loolu mooy yoon. à part plainte bi à part conférence de presse bi yéen combat ngeen fas yéene ma ne ah loolu duñ ko wax léegi plainte bi jàll na conférence de presse bi ñëwagul xaw ma kañ koy def bu boobaa buñ ci egger ñëpp di ngeen ko dégg yéen waa sans limite incha allah kii nga xam mooy def compte gi mi ngi offensé toute la communauté islamique ndax du yoonu murid rek wax nga ko mboolem kilifa yi dina jël nañ leen seen image boole ko jigéen di ci wane ñuy def loo xam ni ëpp naa teg bët bi ci gën a garaaw nag am na fu ñu tàmbalee woon dem nañ ba egg ci ko tedd ki léegi génne nañ maam Cheikh Rafal démb tey avant ngay ñëw ni yónnee nañ ma benn vidéo léegi waa ji saa yu ñu bàyyee bu subaa mu génne waat beneen léegi nag loolu lañ bëgg autorités yi président de la République la ñuy wax directement ministre de la communication am na ci responsabilité moom war naa mën a saytu ndaxte stratégie de la communication dans un état lii lépp war na ko mën a saytu ba xool ni lii kat mën naa indi trouble à l'ordre public mu règle ko en douce donc kenn wootewul fitna waaye li ñu bëgg mooy nit ñi seen bopp ñoo mënta safara ginnaaw sa bàyyi nit ki donc lañ moom sa jarbaat rek wala sa mbokk rek nangoo ko def yenn yi ba ci moom président sakkantu wala ki nga xam ni moom lañ yaakaar adduna ak àllaxira kon nag loolu yaakaar naa ni kenn ku ci nekk ci yeneen tarixa yi ak fu mu mën a doon ñoom ñëpp ñu ngi dégg l'essentiel bu ñu wootee ku mu mën a doon mën nga caa teew dañoo bëgg ñu xam ni du pression dañ naan état kenn ko déedéet non xam nga nit buy wax ba ci yàgg la Sëñ Blaat waxoon su sa kàddu dëgëree ñu ne non day xuloo ni nangam déedéet Sëñ Blaat danoon su ma waxul ñu ne daa mer su ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo te ñaar yooyu yëpp benn laaj lu def yàlla moo bindi kàddu gi nii waaye li may wax mooy ay réalité la lu objectif la lu nit mën a dégg la président de la république ñoo ngi koy woo di ko tàllal loxo lii na ci jóg nu mu ci mën a jóge TikTok ñu régler mbiram ku mën a taxaw défier FMI génne base française sénégalaise taxaw Nations Unies def fa discours bu tremblé kooku TikTok jaaxalu la ba muy am fii ki fi nekkoon muy Adji Sall ba mu koy def moo jëloon décision ba président bi mooy jël décret mooy def loolu suspendre TikTok du dara am na ñoo xam nag seen complexe ak si fi leen àdduna toll non lu toll ni TikTok nanga qu'est-ce que ça veut dire c'est rien loolu rek laa leen doon wax